Masandiyala oh masandiyala Defna mawai kat gil dombu gore Soldaru sharafal masandiyala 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 oh masandiyala Defna mawai kat gil dombu gore Soldaru sharafal masandiyala Gisna samanore Dakna nyumangi diem Gisna samanore Dakna nyum Suluman Wa me joyeux anniversaire bay fall Ma lay ñaanal lepp li nga bëgg ci sa xol yalla na ko sunu borom nangul guddu fan wégg yaram xaaliss bu bëri njabot ak jabo ju am barké lepp li nga bëgg da yalla na sunu ko borom defal borom bax na man ak yow du tay bi nga xamanté yag na dundu nen ko muy neex dundu ko muy metti lepp xam nga daw sax may wax yenn waxi waw en tout cas dal bom bax na deugentane yag nga mako won du tay xam nga té astay won nga mo way lu gëna gaw sax lool non yo xamanté net en tout cas dal waw mi non bégel profiter ce jour metti na man ak dim fa nekul mais ciolu ding koy rattrapé yoy yeb inshallah ni tal ko féké ko profiter bu baax yëngalal dëkk bi lool jaw sax mala koy wax yow yaay gën jaay lool teewul xamna ni mom estay dakar ñu toj ndax alaaji yat fo ayé en tout cas profite bien de ton jour bégel bu baax sama xel bi yëm mi ci yow nak ci jour bi tay bu gon na ñu fété ko xam nga mais may bay sama jabo mu topp tolo fofu dégg en tout cas sa cadeau anniversaire en attendant mi ngi ni xamna ni li mo lay dundal dégg waaw bégel bu jajeuf joyeux anniversaire yat fo may lay ñaanal yalla mu may la wax ak guddu fan ya xam li nga bëgg yalla la ko yalla défaral ku baax nga sa xol rafet na té yaatu amu bel fon wax dëgg fa neex yalla nak voilà té dala wax na papa ay papa papa yaangi jëm mag dé dafal ful la dama bayyi fo bi dé nga lima lay wax say say bu mag sauf que profite bien de ton jour ya tay dafal la neex ta fi ki tam tout son cœur bégué bégué Istono, joyeux anniversaire, comme tu sais, je te souhaite le meilleur. Et puis échanger le somme règle. Birthday yatfu tay suma nit mo ayé suma frère suma xarit de longue date depuis machallah yalla souren xalé bu ma sonal yatfu kagn kay may watch ma bon légui la jogué école dama son nak mais dama daw défaral la ben vidéo nak jaral nga mako ma ngi lay ñaanal lo bëgg sa aduna yalla lako yalla may guddu fan wéku yaram xaalisu bari jabar ju baax ju rafet ju taru ah wa def ma témoin nak bu ma faté té bu ma faté ci kito bi yatfu nak waccu ma happy birthday enjoy your day I wish you all the best joyeux anniversaire joyeux anniversaire Sedina joyeux anniversaire Hey yo, joyeux anniversaire, je te souhaite tout le bonheur du monde. Dundal, wa dundu sap la. Nga yag fi lol di ñu bégal. Ko nga torop nak way ñi. Allez, bisous. Joyeux anniversaire yat fu. Sama xarit bi, ma ngi ñaanal guddu fan wër bi yaram. Mi nga bëgg sa xol ya na ko yalla may inshallah. Na fekke ak yu bari. Selina Ousmane. Alaji Yatfu. Alaji. Alaji. Mais joyeux anniversaire, way. Manam ci kalamu anglais, habibi day. Yalla la yalla kuntal say fan may lu wër gu yaram. Xam nga ni nen yi suñu djégué won ci Casa. 20 secondes diex. C'est l'anniversaire du meilleur grand frère du monde. Je te souhaite beaucoup de bonheur, longue vie, de santé, bonheur, etc. Tout ce que tu veux dans ta vie, il y a un créateur de frère. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yatfu. Ha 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 ha!
C'est tout. So, je faisais cette vidéo pour te souhaiter un joyeux anniversaire. Di la ñaanal xewul yu bari bari, lepp lo yott da nga jot ci. Té ñun lool ci kessa ko won ci ndax xam nañu bu baax. Waaw, lool mom depuis temps boy la. So, di la wax rek voilà quoi, continue sur cette lancée. Tu as toujours été la même personne fidèle et tout. Joviale, voilà, souriante. Borom baax deug quoi. So, ñu ngi lay ñaanal rek. Dila ñaanal bu baax sax yow xam nga suñu yene ci yow luñu yene suñu bop rek liñu yene di wax ñom babu nak ak ñom aanañu tok tol bu baax ci bëss bi xamna ni mom waaw yaay grand jaay lom day grand événement dara du set so enjoy it bro and have fun jaajeuf. Hey Yatfu, happy birthday. Happy birthday Yatfu. On voulait te souhaiter un joyeux anniversaire, tu nous manques beaucoup. On t'adore Yatfu. Gros bisous. Serina Ousmane Norem Yatfu, joyeux anniversaire mon frère. Yalla nga dundou bot am ay dom ay set am dom tude mako wala nga tak jabar nak nga bay sa tiaxar ni takal jabar. Yalla nga dundou bot waaw lo beug ya ko xam yalla nako yalla defal ni ku bax nga sama frère nga sama bokk bay fal nga ni nek dund nañ ko. Donc rap won wax dal joyeux anniversaire. Serina Ousmane mom Yatfu xam nga mang koy souhaiter happy birthday di wax ni que nit la ko xamantene ni ku bax la amul kenn ku sante wax lenen ci Yatfu ni lepp ben cadeau bi la xam nga man personnellement sama gain la xam nga amna juñu jotal dundu lo xamantene mom xam nako defal non lañ suñu tata defal non lañ bu bari fi ni fi ci Casa. Mom nak limako yene jarol sax ma fay wax parce que xina du xat ci vidéo bi parce que yatt suma na lay wax ci mom deug xina ñeneen ñi sa duñu am jottu wax kon lima mëna wax dal moy kep ki nga xamantene xam lo yatt fu jappal ni que amna kenn ku la déss ci sa life ko xamantene war nga ko xam parce que nit la ko xamantene nit ku baax nit kuy dajale ay nit kuy rassembler lenn rek moko yax muy meuna togn parce que yaf meun na la dila togn ngay ba ngay wadja joy du arrêté xam nga lolou moy chatam vraiment mon koy ñaanal yalla yalla nako yalla defal jamm sa suné diko wax nak ni que tagtog yim fi def yim fi bay xam nga maangi diko wax nak tamit jarna ci su meun jëne ndambe fi ci medina bi jaxal ndambe ni ngay lacté. Ok, may ma ngi ñaanal yalla yalla nako yalla defal jamm mo bay ko suñu kanam lay dalé missionum defal ko limu bëgg ci mom moko xam yalla nako yalla may Serina Ousmane borom baax bon bi nak sama bëss la parce que sama bëssu Nigeria la joyeux anniversaire oncle chéri mon petit oncle ma la bëgg xala nak mu jogé match ni xam blessé wa fa yu xam nga sama lew bi xaw tak ni boy lo bis bi dama koy bëgg ak yow anniversaire mu ngi yexi bi def yu bax yow ya koy rimbassa diko ibise diko toj sa ñamum bëss bi xam nga lepp yow la
waye dugul dara la dara mis man ma nara defal ba mu bax ñu sénégal ñu defal ba mu bax c'est comprendre tak nga tak ñu defal ba mu bax nak wala nak bismillah sa bismillah lo bëgg rek laaj ma ba jox la jooni ma jox la ku amul nijaay loy laaj sayyidina ousmane yattu yaw la du kenen ku mané lenen mané ko dedet yaw la wa waxal ñom babu ay ñom cha bëss bi ñu bëssal lako bëss ndigli bëssu ka yow la way ya ko yor anniversaire yatfu joyeux anniversaire bro yalla ak bu bes nek ak bo xamantene manam niñ ci ndort yep nga am ko mu gën ci yow joyeux anniversaire bu mu yow Amina waxal geere mais je te souhaite un joyeux anniversaire ñaan ko longue vie santé prospérité tout l'été dal d'accord tout l'été ouais ci nana xale bu la xale la micho ay ca waxal ga je parle français. Joyeux anniversaire. Gawal. Yag nga fi yag. Yag nga wax ak man nak ma nek di def ay fu. Ko. Parce que ça di def ay ki yo xamantene kat yo xamantene ma gaw merde bu mo bëgg mel nga nek fi di ma xass. C'est pas parce que duma bëgg ci waxal mom yoy non da nga am caractère da xam sa bok da nga bay xalé yapp la fu Seydina Ousmane Ndiaye ndaysan luma bëgg wax xép nako vidéo mënul gudd parce que ndaysan suma naré wax fi duma fi paré duma fi paré en tout cas xam nga ma xam yalla xam xam nga bu baax li ma la yéné xamna bu baax li ma yéné man dama lay wax rek bul ma sa changer xam nga reste comme tu es sa xol rafetna bax nga xam nga yow dal amo ben problème ko jotel 90% mo la toñ waxuma nak do toñ ndax yeen say nga eppal en tout cas I wish you a happy birthday from the bottom of my heart. May you have a great day and celebrate it many many more to come. I love you so much my bro. Mami Aladji tay le 14 octobre tay la sa bus yalla la yalla may wir ko yaram kuddu fan bax nga sa xol baxna yene nga sa morom lu bax franchement yatfu gem na ni yalla bu la fayé lol rek jaratul ngay ñaanati xamoo ñaat nit nga bëggal yatfu xamoo ñaat nit ñoo joggé feulé sen xol nakari sen xol fess nga defal len à cause de ton sens de l'humour yalla la yalla fay lol yépp yatfu
mang lay yene tamit lepp lima yene sama bop ak luko raw sax mang lay yene li nek sa xol yalla may la ko te mujik la yat fu bax nga billahi bax nga te tamit nga wañi di ma sonal il faut ngir yalla la kale nga waluma la def pourquoi je mérite tout ça bref sache que genre damay wax rek mais bëgguma nga wañi dara ni ma la kale nono tax lolo tax ma bëgg la lolo tax ma tak la et franchement yene na lu ba j'espère que tu vas aimer cette vidéo et que tu n'oublieras pas de citer ton anniversaire 2014. Amuse-toi bien and enjoy your day to the fullest. I love you so much and I miss you. Bye bye. Mangi salam alaykoum. Mangi souhaité Seydina sama dom bi bax jëlé. Bëgg bu bëgg dé ma koy souhaité joyeux anniversaire. Diko ñaar fan bu gudd, wër gu yaram. Dudd ba sama kakkat bi mëdi, bo do fi wax mu fenn nak la man. sama kat kat bi may diga sama shawar may xana bok ane bi dina changer dotuma buma digate dotuma lak dina ko indi ma ngi ñaan yalla xewal gu yok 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 ba fen yel abal dina dey comme ça lu mo meuna ti digate rek mu indi ko diko ñaanal xewal liggey wer gu yaram mu yalla dundu dundu ba may ko njabot bu barkel ñu may dundu ba fekk keuram mais parce que moma gëna bëgg sa sama ay njabot ma xam moko xolé suma koy xol sax ndax ni mako bëggé sax sama rogo yi day ki ndax dafa numu mo bëggé Seydina ma ngi contane nas yow ma ngi lay ñaanal di sant ko di la sant bu baaxa baax di la kër bonne fête merci all right what we gonna do we gonna wish a happy birthday to Seydina Ousmane all right papi let's sing a happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Seydina. Happy birthday to you. Yeah. Papi didn't sing at all. This is Mamadou Bello. This is Paparazzi. Hey. And this is your Daddy. Hey, what? Solen mana me. Xolen ma ci yeen. Ñoo bokku ben wéno.